asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay di yaakaar ni yéen ñi am jàmm te di leen dalal jàmm ci seen émission riiru jamono tey nag ñuy continuer sujet bi nga xamante ni moom la ñu commencé woon donc di woon sujet sur l'hypocrisie en d'autres termes naafeq ñu amoon ay facettes yu bari yuñ ci waxtaanee mais aussi mu am loo xamante ni dafay jaar aussi ñu taxaw ci mooy quelquefois li lay pousser ba nga doxalinu naafeq parce que nit mën na nekk naafeq profondément donc quelqu'un qui est profondément hypocrite xamante ni jikkoom la mu am koo xamante ni da koy dab doon naa ko wax la dernière fois donc da koy jikkowu un instant ragal dina ko indi situation taxaw jaaxle indi ko mais aussi am na beneen élément bu koy indi mooy le choix maanaam nit ki def choix wu xool intérêt moom fi mu nekk réfléchir ci xam ko def sciemment le jël daane moom dafay doxalinu naafeq parce que foofu moo ko gën a arrangé moo yàq àddina bi aujourd'hui am na ay réalité ak ay actualité yu bari yu xew dans les réseaux sociaux actualité yooyu ñu xool ko yenn saa yi di def taxaw seetlu sans pour autant donner nos avis mais on va plus regarder en fait la manière dont c'est traité et les gens la manière dont ils vont donner leur avis. Moi, ça, je trouve ça très intéressant. Et il y a toujours cette phrase-là qui revient. Moi, ni nan la, ken amul droit à juger, yalla moy juger. Man phrase ça yi mako gisé daf may tilté. Je pense que am na ñoo xamanteni dañ koy wax sincèrement parce que dañu fogg ni que loolu moo am ñoo xamante ni dañ koy wax sincèrement parce que peut-être ñoom noonu la ñuy déggee texte yi mais am na ñoo xamante ni dañ koy wax parce que en fait il y a de l'hypocrisie derrière oui maanaam dafa am benn espèce empathie bu bizarre maanaam da ngay gis nit ku def jëfam fësal jëfam parce que nit mën na bàkkaar du ko fësal su boobaa yàlla dafa ñu ci wax ñu maandu donc je répète signification maandute du neutralité maandute mooy juste maanaam nga juste si ni ngay juger parce que tamit il faut nga xam ne que nit day juger ahankay nit day juger si tu ne juger c'est quoi c'est apprécier une situation par rapport à des éléments donnés loolu mooy juger doomu aadama mënul dëkk ci kaw suuf te du juger dina juger moom ses propres décisions dina ko jauger ensuite mu juger ko moo tax bu nit ñi naan waaw kenn amul droit juger ku dul yàlla attention doomu aadama dina juger su nekkoon ne kenn amul droit ku dul juger ku dul yàlla kon lan moo tax borom subhanahu wa taala may ñu am ñun suñu organisation sociétale en tant que jullit ñu am ay qaadi lu tax te qaadi nekk nit comme ñun sauf que qaadi dafa am xam-xam bu muy am ci fiqh ba pare am ragal yàlla ci wàllu taqullaa xam nga pour mën a juger situation yi teg loi islamique daal di ciy tranché donc yàlla ci boppam moom légué na capacité de jugement am à doomu aadama léegi ñun entre ñun suñu biir on est obligé de se juger donc nañu bàyyi naan on n'a pas le droit de juger ah si ku bëggul ñu juger la ku bëggul ñu wax ci li ngay def danga koy nëbb su boobaa borom subhanahu wa taala ne nit bu suturaalee boppam danga koy suturaal nit bu defee bàkkaaram sutura ci sutura diggante moom ak borom la waaye nit su jëlee bàkkaaram teg ko ci penc mi su boobaa waa penc mi dañ cee war a wax farata la donc bàyyi leen di wax ni que nit amuñu droit juger c'est pas vrai
donc dafay am si benn partie boo xam si ñi koy wax ngeen baal ma naafeq la c'est de l'hypocrisie dafay nekk ñoo xamante ni en fait dañuy wax tout simplement parce que ñoom peut-être am na réalité boo xamante ni bëgguñu ñu xamal leen ko tant mieux nañ ko nëbb entre ñoom ak yàlla la buñ ko fësal mais ki nga xamante ni dafa fësal ñoom la ñuy def te ñoom ñu koy nëbb yow yaa ngi x mi ngi nëbb jëfam y moom même jëf bi lay jëf waaye nëbb ko da koo fësal ñëpp dal ci kaw y x daane bu leen ko jugé yow kay x dafal ndànk yaa ngi naan buñ la jugé yow ça c'est humain. C'est une manière en fait pour les gens de se protéger, c'est une espèce d'empathie qu'ils ont pour se protéger des éventuels retournements de situation qui pourraient se présenter. Mais yow dangay am njort bu rafet yow bàkkaar nga xam nga ne que li ngay def bàkkaar la entre yow ak yàlla la tuubal nga delluwaat kenn yëgul kenn tinul yow kase te boo gisee mbir ñu teg ko ci penc mi bul dem di jëlal paar keneen ki parce que yow danga ko daan def ki ka def ñaanal ko yàlla na ko yàlla soppi te yàlla na ko yàlla jàppale ba mu tuub te yàlla jéggal ko mais bul ñëw di dal ci ñi nga xamante ne kële da koo fesal te nit ñi war a taxaw ci lu ñu fesal parce que loolu dafay yàq communauté dafay yàq société te léegi ñun si ñi ma ko sañ a wax ma maas nuun ngi boole ci sama bopp dafa am benn tendance bu ñu am nit dafay def loo xamante ne dara jaaduwul ci ñu ne bu kenn wax kenn wax léegi su kenn waxul keneen ñëw daal di surenchérir def lu gën a grave non nit ki bu nekkee ni que ñëpp dañ leen di xalab nangam ak nangam te fii kenn xalabu fi kenn dañuy def ay constat suñu constat we ñu tirer ay conclusion ba pare borom subhanahu wa taala anticiper ci téeram bu tedd bi ak bu sell bi mu ne ñu ku def lii ak lii ak lii moo la ciy fekk ku def lii ak lii ak lii moo la ciy fekk dans ces conditions et dans ce contexte lii moo ciy am ku tuubul lii ak lii ba keroog muy dee safara la jëm ku def lii ak lii si sama yërmande day dem àjjana nit ñi boo waxee ñu naan la waa àjjana bi moom moo leen ko safara bi moom moo leen ko attention les gens y en a yoo xamante ne ils ne répètent que li yàlla wax te li yàlla wax nit bu ci d'accordulee loolu moom dafay jéem a xool naka lay def ak yàlla directement bu mu jéem a xool nu muy def ak nit ñi loolu ci naafeq la bokk na ci naafeq nga ñëw xam ne que yow nga la situation bi nii la demee nga am ay expression yoo xamante ni dañ koy utiliser le fameux mot tolérance ñun dañoo tolérance ñun metti lu nit ñi kon daal affaire daal ñu metti lu ñu mbir yi ku mettital mbir yi naafeq nga ku ànd ak li ñuy woowee tolérance je le mets entre guillemets yow dangaa ouvert waaw kay yow ku baax sama gars yi nañu xam ni que gis nga borom subhanahu wa taala am na wax mu wax te dañ koy fàtte ñu ñëpp suñu méngoo woon d'accord ci loo xamante ne daganu daane dañ koy xeex mu xoolal wàññiwul dara ci moom ça ne le touche pas ñu méngoo kazaalika noonu ne dañuy def jëf ju baax yëpp du ko yokkal dara maanaam rôle yi il faut pas qu'on les change du ñun ñooy sarax yàlla déedéet du ñun ñoo koy sarax jaamu ko du ñun ñoo koy sarax sincère du ñun ñoo koy sarax accepté du ñun ñoo koy sarax daane ko bon c'est pas grave léegi yow ñun dinañ nga nangu non borom bi subhanahu wa taala moo ñu sàkk ñun ay jaam lañ te position jaam kese lañu mën a am ci kanamam mënuñu am beneen position léegi pour affaire bi yomb soit on fait preuve de sincérité et ce qui est bien mooy ne que dans la sincérité on peut se tromper mais c'est sincère ndax ñun ay defaakoonu bàkkaar lañu mais c'est pas parce que dañu définir en tant que defaakoonu bàkkaar en tant que kuy juum que en fait yow dans ta démarche tu dois prévoir ni que bon ok la règle c'est ça bon moi je vais faire ça en prenant en compte quand même la marge d'erreur que damay juum non mais non bokk na ci hypocrisie maanaam di prévoir say bàkkaar di ko utal kii c'est-à-dire que danga koy prévoir je vais les faire temps nii laa koy defee su ma ko defee nii après ma def lii ñëw jéggalu wala après ma déedéet ci naa fekk la bokk lii
man damaa jàppoon ni que lii la en toute sincérité nga def mais li nga def yëpp dangaa juum mais au moins def nga effort def en toute sincérité li ñaan effort ijtihaada boobu def nga ko jéem a ut la science jéem a xool ni que affaire bi nii la demee wut nii wër après ñoo nga appliqué bon finalement nga gis ni que waaye affaire bi dangaa juum mais boobu sax nee nañ la ki def effort ijtihaada maanaam l'effort juridique pour jéem a def lu baax ba am dëgg am na ñaar récompense def na effort bi ba pare li mu def noonu la alhamdulilah mais ki nga xamante ni def na effort ijtihaada mais mu juum à toute sincérité am na quand même benn récompense def na effort ijtihaada bi mooy l'effort juridique mais yow non seulement defoo effort bi prévoir nga li nga war a def ba pare daal di koy utal lay tegal ko lay ba pare gën cee rëy làmmiñ ñëpp na ngeen baal ma ci kàddu yi gën cee bëri wax ñëpp yow fu ñu nee prix rek waaw c'est de l'intolérance xaw ma lan yàlla waxul kenn dara nangam ak nangam nii naa te yow xam nga ne ngel la boo toogee c'est parce que danga koy def moo tax ngay jàppale mbir moom. quelquefois dangay toog sa àddina bi day tukki parce que le manque de sincérité dont nous faisons preuve et cette hypocrisie bi ñuy àndal ci suñuy jëf dangay dem ba nga xamante ne en fait même yow mi nga xamante ne tu sais que quelquefois t'es hypocrite sur certaines choses dangay décourager en fait ci àddina bi dangay am ay moments yoo xamante ne dangay down parce que tu te dis en fait je ne m'en sortirai jamais parce que benn espèce de cercle vicieux en fait lay def wala nga gis nit ñi ngay jëflanteel dañuy hypocrite tellement que ñoom dootuñu gisati sax au début xamoon nañu kii la te am na ñoo xam ne dañu koy xam au début am na ñoo xam ne duñ ko xam mais ñi si gën a grave mooy ñi nga xam ne dañuy def ay affaire de hypocrisie dem ba ci biir loolu ëpp leen doole ba mbir mi mujjee tourné nekk benn espèce su dëgg bu bizarre dëgg bu doy waar maanaam une pseudo réalité boo xamante ni laluwul ci lu dul naafeq après loolu ñu def ko ériger ko en règle après loolu mu dem màgg ba nekk règle de vie règle de comportement règle de société affaire bi nag ñu daal di càng ñu nekk ci benn espèce u piège boo xamante ni bu dangay jékki-jékki les cœurs ne sont plus apaisés muy xadis bi nga xamante ni dama ko gis sur la sincérité ñu ne la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne laisse ce qui te paraît douteux au profit de ce qui ne l'est pas maanaam bàyyi lépp loo xamante ni dafa la nuru lu jubut mu ne bàyyi ko au profit de ce qui ne l'est pas de li nga xamante ni moom paraître noonu maanaam li nga xamante ni yow xam nga ni que lii jub na même ci yenn saa yi ci comportement ci dégg-dégg sax da nga xam ne que lii daal xaw ma lu ñu ci wax mais nuru wut lu kii mais lii nii moo gën a wóor xaaral ma dem ci lii moo gën yenn saa sam teg ci daal ne car la sincérité maanaam dëggu sincérité même sooy juum sincérité bi dëggu ak wax dëgg du benn dëggu mooy ni que yow li ngay wax dangaa jàpp ni que loolu la wax dëgg moom dëgg bi moom mooy alxaq dëgg yàlla bi loolu moom danga mooy kii nga daal di koy wax par exemple julli farata la loolu dëgg la ah man ne ni may jullee jàpp naa ni que baax na loolu dangaa jàpp ci sa sincérité ni que baax na mais yàlla rek moo xam ndax baax na yow dangay def après nga ñaan yàlla mu nangu comprendre léegi mu ne leen car la sincérité est source d'apaisement sincérité source d'apaisement alors que le mensonge engendre que le doute sincérité boo ko amee yow nga dëggu ci li ngay def même soo juumee yow di nga tranquille ndax sa aqulaay taala nga def mais li nga xamante ni ay fen la ngeen baal ma ci kàddu yi ndax xam naa ni Sénégal quelquefois ci suñu làkk les gens ils ont du mal avec ce mot là alors que ça veut simplement dire mensonge bon bref donc li nga xamante ne du dëgg loolu soo koy def da lay indil doute da lay indil jàqare jax-jaxal yàq sa àddina Yonent saa salaam tegaat si beneen xadis boo xamante ne ci Seydina Abu Sufyaan lañ ko jëlee mu ni Yonent saa salaam nee na
Il nous demande d'adorer Dieu et seulement Dieu et uniquement Dieu sans rien lui associer, d'abandonner les croyances de nos pères. Il nous prescrit également la salade, d'être sincère, chaste et de préserver les liens de parenté ndox mbokk ba pare téye mbokk chaste ñoñol sa pëy maanaam bañ a njaaloo sincère dëggu salade julli Yonent bi saa moo ñu dénk loolu te lim ñu dénk nag pour suñu jàmm yaram dong la preuve mooy ne ko xool leen actuellement ci fitna dong lañuy dëkk ci fitna dong lañuy jëflante suñu sëy yi yépp fitna la suñu relation ak suñu doom yi fitna la suñu relation suñu parents yi fitna la les relations entre ñun ñëpp ay fitna la suñu liggéeykaay yi fitna la lépp looy def léegi fitna la pourquoi parce que en fait dafa am benn manque de sincérité et au lieu que ñu toog à la place que ñu toog xool ñun ku ci nekk ci sa wàllu yow non dangay jéem a xool ci kii bon manque de sincérité bi attends bon man Soukeyna y a des problèmes ak X bon forcément c'est X parce que man jàpp naa ni que li may def c'est sincère déedéet taxawal nga xoolaat sa bopp taxawal nga étudier waat situation bi ni mu demee nga xool peut-être ni que à un moment tu as cru que tu as été sincère mais tu l'as pas été accepte ne que tu n'as pas été sincère après nga recommencer à zéro wala nga jëlaat beneen yoon boo xamante ni y a toujours moyen de rectifier il y a toujours moyen de jël situation bi tegaat ko fi nga xamante ni moom mooy fi gën parce que dans la vie affaire bi du tout droit yenn saa yi mën nga taxaw dëpp ñëwaat rebrousser chemin nga xool ban côté nga en fait nga assuré wul xool fan la en fait nga juumee bon nga rectifier soo mënut a rectifier nga jéggalu daal di ñaan ndimbal voilà écoute man situation bi fu mu nekk nii daf ma ëpp doole quoi daf ma dépassé est-ce que mën nga ma ci jàppale waxuma ay comme nit ñi di ñuy wax naan waaw sa problème koo dem wax mu vilipande la am na yoo xamante ni mën nga ko wax ku la vilipande c'est son problème keneen sax dina ci jëriñu il faut que ñun tam ñu muus parce que yenn saa y a des questions yoo xamante ni daf ñuy toucher c'est d'ordre général on n'a pas besoin d'en faire un secret d'état mën nga ñëw ne nit ki man ka damaa bëggoon a xam sa avis entre nangam parce que man ka dafa am situation bu taxaw boo xamante ne choix ñaar laa am mais wax fa dëgg yàlla xaw ma nu may tegee sama tànk en toute sincérité kooku su la ko waxee après su ma daal ne waaye yow Samba de moo ñëw tey daal ne ma nangam mais lii ak lii laa ko wax mais alhamdulilah bàyyi ko mën na am ne que keneen mën na say jëriñoo su nekkee ni que loo xamante ne nag c'est profondément intime loolu c'est autre chose mais la plupart du temps en plus dëgg la suñu vie yi on n'a pas des sujets yoo xamante ne c'est des secrets d'état on demande pas d'étaler ça sur la place publique mais yenn saa yi danga laaj nit ki dem wax ko keneen garaawul keneen bu ci mën a jëriñoo tant mieux parce que tamit il faut que ñun tam ñu mën a jëriñante suñu biir loolu aussi mooy indi hypocrisie mooy indi naafeq bi nga xamante ne moom la ñuy utiliser moom la ñuy jëfandikoo su nekkee ni que kii def na lii ak lii mu ñëw wax la ko et que kooku noonu dem wax ko keneen daane ko man de amoon na kenn diw nee woon na ma nangam am na kenn ku ma waxoon lii ci kaabu mel nii man ne lii ak lii laa ko waxoon xaw ma ndax yow ça pourrait t'aider kooku ne la ay wax nga dëgg de xaaral dinaa tànte su tàntee mu marché mu ñëw ne la yow que li ma waxoon noonu laa def nga woowaat keneen que ne yow de li ma la digaloon dafa am keneen ko mu ko digal mu def ko mu baax yow noo ci mujjee c'est pas dans tout mais il y a des moments dans la vie où on peut faire ça. Il faut qu'on comprenne aussi que nit ki c'est pas parce que tu n'as pas envie d'être stigmatisé, tu n'as pas envie d'être pointé du doigt, que tu vas forcément faire des choix yoo xamante ne c'est hypocrite et que dans tous les cas affaire bi ça va te retomber dessus. ci masala yi am na ñoo xamante ne dañuy tontu masala arranger ko pour que ki ñuy tontu mu bañ a am lu ko metti am na ñoo xamante ne sur les règles de vie normale di nga ñëw ni nit mën na lii ak lii ak lii ak lii mu ne la waa xam nga àddina moom c'est-à-dire wax léegi mu bateau la les phrases bateau la àddina moom amul solo waaw xam nga moom loo gis rek muñ la ba pare yow kii moo la gën a xam balaa muy ñëw que àddina amul solo moo la ko gën a xam moo la gën a xam ne que loo gis muñ la li tax mu ñëw di la ko wax c'est parce que en fait peut-être mënatul muñ wala xamul nu muy muñee wala amatul stratégie
yow danga koy wax loolu génn daal ne nii sa bopp ooyee man kenn du ma dugal waaw man moom kenn du ma dugal lu ma xam nag laay wax balaa ñu may yóbbu mais bu nekkee ni que yow li ngay wax même su nekkee dañ lay yóbbu mais que ba nga koy wax ci sa àqulaay taalaa la et que jéem nga ko wax de manière à ce que nga ne nit ki ah yàlla daal bu nekkee lii la ci digal ak lii et que yow lii moo la arrangé lii la arrangé tant que mi ngi ci yoonu yàlla defal su nekkee dangaa juum au moins am nga sincérité d'avoir fait mais notre hypocrisie est tellement développée et tellement profond en nous que léegi même solution sa soo ko gisalee sa moroomu jullit doo am envie en fait baaxee ko parce que yow ragal nga wala bëgguloo je sais affaire bien ça en fait même ça c'est une question que je me pose et que je vous pose finalement est-ce que danga nit ki dafa am lu muy ragal wala daa am lu mu bëggut a def dafa am loo xamante ne bëggulu ko nit ki finalement c'est quoi parce que yenn saa yi nga gis nit qui fait preuve d'une hypocrisie alors que finalement jaru ko woon su sincère woon ça aurait été beaucoup plus facile en fait pour tout le monde donc tu te demandes finalement c'était quoi la motivation c'est quoi la motivation pourquoi on en est arrivé là pourquoi on en est arrivé à parce que par exemple di nga am xarit boo xamante ne dafa tàngu xol dafa gaaw a gis boppam dafa gaaw a yuuxu tëb dal nga ne bon kii je choisis de pas lui dire la vérité waaw mais tu n'es pas obligé d'être hypocrite ak moom tu peux choisir de pas lui dire su ñëwee wax nga toog déglu ko su paree yow bëgguloo mu kii d'accord mais tu n'es pas obligé daal ne ko waaw waaw li nga dëgg wax kay dëgg la waaw waaw yaa am dëgg c'est méchant yow bul ko wax parce que ay réaction am neexu la ok bul wax mais bu ko tettal loo xamante ni yow xam nga ni que ngal la lii nga koy wax dëgg pourquoi ci biir sëy nit ñi di def loo xamante ne baaxul hypocritement ñu naan leen ahankay ni nga def noonu la continuer ko te nga xam ne que loolu mu ngi ko yóbbu ci góota moi pour moi ci sama xel bu gàtt benn maladie quelques maladies boo gis am na lu koy faj man pour man hypocrisie naa fekk sincérité moo koy faj entraînons-nous à être sincères nañu jéem foo xamante ni mënuñu wax li ñu xalaat ñu noppi xam nga déjà au moins on fait preuve quand même d'une certaine sincérité bon li ma xalaat amaguma capacité wax ko mais duma wax leneen damay noppi t'auras pas été hypocrite fësaloo mbir ndëpp mbir mais au moins dans l'exercice de la sincérité def nga sa premier pas commençons aussi à arrêter l'hypocrisie ci diine hypocrisie ci diine mooy di indi ay règles yu bizarre naan mi ngi nii di muuru de waaye moo fi dàq moom au moins mi ngi muuru mi ngi nii di julli de waaye moo fi dàq moom au moins mi ngi julli ñu commencé par bu ñu gisee koo xamante ne moom au moins mi ngi waaye ñu xool mi ngi bi taba waaye bi suñ ko mënut a jàppale ci mu soppi waaye bi ñu ñaanal ko ne ko yàlla na ko kii di ko mën a julli la waaye nangam bi de yàlla na ko yàlla jàppale mu génn ci des petits exercices comme ça qu'on va faire yoo xamante ne ça va nous aider en fait de sortir de notre corps d'hypocrite ba pare beneen bi gën a garaaw mooy ki nga xamante ne man j'assume ce que je dis et ce que je fais te mu gën a naa fekk ñëpp bàyyi assumer ce que tu dis et ce que tu fais assumer lu baax rek ci li ngay dire ak li ngay fay la ca baaxul boo rëttalee noppil bul fa nekk di jaay rëy làmmiñ naan yow dangay wane ni que am nga fit mais li ngay def nga xamante ni baax na su boobaa nga ne waa lii moom tey moom xam naa ne que moom voilà alhamdulilah waxuma la nga naw sa jëf de loolu ça n'a rien à voir mooy yow analyse bi ngay def booy tëdd ci jëf yi nga def ci journée bi nga commencer déjà à appliquer ça petit à petit nga xool fan la affaire bi di yóbbu xanaa du forcément à un moment
li benn once d'hypocrisie bu desee si yow dina dañ te di nga am un tout petit peu de sincérité. ñu ñëwaat ci l'objectif ce n'est pas d'être parfait ah non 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 l'objectif c'est d'être équilibré et wàññi tooñ defaraat toogaay yi wàññi fitna bi nga xamante ne si la ñuy dund ak fitna bi nga xamante ne ñun ku ci nekk moom la ñuy dundaloo suñu am di jàmm yi parce que booy xool fitna bi ne ci créer la jógee mais gisoo ne ko yow sa wàllu bopp yow danga koy créer affaire bi du dem ak di victimiser wu affaire bi du dem kon yàlla nañ borom subhanahu wa taala may dégg ak topp yàlla nañ borom subhanahu wa taala boole ci ñiy defati duñu yàq yàlla nañu borom subhanahu wa taala may ñu xel te boole ci ñi am xel te di ko jëfee te di ko jëfandikoo yàlla nañ bur yàlla may ragal yàlla yàlla nañ borom subhanahu wa taala bañ a boole ci ñi nga xamante ne ñooy fitnaal yàlla nañu borom subhanahu wa taala defal jàmm àddina ak àllaaxira te may ñu la capacité de distinguer le bien du mal te jàppale suñuy entourage te jàppale suñu bopp ci def mbir yi dans la sincérité incha allah di leen dig daje si seen prochaine émission di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.